Bonjour tout le monde, bonjour chers téléspectateurs, bonjour tous ceux qui sont là. C'est la population de Namora vraiment et environ très mécontent de la situation de l'état de la route qui s'est présentée ici pour vraiment dénoncer la situation. C'est une situation vraiment très compliquée. La route est complètement dégradée. Une route qui avait démarré en 2024 et qui devrait prendre fin en 3 mois. Voilà que ça fait maintenant presque 1 an, la route ne fonctionne pas. Aujourd'hui, les cars ont arrêté de circuler. Et vous connaissez très bien les conséquences. Pour les femmes, pour aller au marché, c'est tout à fait un problème. Bon, si vous avez un malade, pour l'évacuer à l'hôpital, c'est tout à fait un problème. Si vous avez une femme qui doit accoucher, c'est tout à fait un problème. Ce sont des charrues finalement qui circulent entre Namora et Tivaouane-Peulh. C'est vraiment compliqué. Alors nous demandons à l'État, il y a beaucoup de conséquences bien sûr, mais nous demandons à l'État de venir au secours de cette situation qui est vraiment très préoccupante pour la population de Namora et environ. Maintenant, au-delà de ça, je vais en profiter pour parler également d'un problème récurrent. C'est le problème du centre de santé de Namora. Le centre de santé devrait être livré par Alioune Badara Badiane depuis fort longtemps. Jusqu'à présent, nous courons derrière lui sans suite. Et par rapport à ça, nous voulons que vraiment l'État trouve une solution immédiate à la situation parce que la population souffre en matière sanitaire. Donc nous demandons à l'État vraiment de venir au secours par rapport à ça. De demander à Alioune Badara Badiane et même le SUTSAS est convié à cette bataille. De venir demander à Alioune Badara de céder l'équipe pour les patients, pour la population de Namora et environ. Voilà, nous avons également un autre problème. Nos enfants sont obligés de faire des kilomètres pour étudier. Nous n'avons pas d'école publique et ça pose problème. J'aurais souhaité vraiment que l'État trouve une solution immédiate à cette question. Nous avions demandé à un temps donné au maire de nous céder une partie du verger de Namora. Mais jusqu'à présent, aucune suite. Nous sommes fatigués. Il y a aussi le problème du marché. Nos femmes sont obligées d'aller jusqu'à Tivaouane-Peulh vraiment pour le marché. Et c'est dur, c'est difficile. Maintenant que les cars ne circulent plus, elles sont obligées de marcher à pied, sous les eaux, comme vous le voyez. Donc ça, vraiment, c'est difficile. Nous demandons également à l'État de venir au secours de cette situation préoccupante de la population. Nous n'avons aucune idée, À chaque fois qu'on pose le débat ailleurs, on n'a aucune situation. Alors que normalement, dans le tableau d'affiche, c'était pour 3 mois. Maintenant, ça fait plus de 3 mois et ça fait plus d'1 an, la route ne fonctionne pas. Et ça, c'est vraiment aberrant. Surtout en cette période de pluie. Bientôt les ouvertures. Imaginez-vous comment les enfants vont, puisque nous n'avons pas d'école publique, comment les enfants vont se débrouiller pour quitter Namora, aller jusqu'à Apix ou aller à Tivaouane-Peulh. Ça pose problème. Assalamu alaikum. Je suis Pape Malick Gueye, habitant de Namora. Donc je suis en quelque sorte initiateur, ou bon, on va dire un des initiateurs de marche Bini avec ñeneen. Donc cause bi c'est très simple. Cause bi mooy depuis presque 2 ans. Ñu ngi nekk ci dëkk ci ay tali yoo xam ne baaxul dëkk tali yoo xam ne c'est impraticable dem nañ sax léegi ba li ci gën a garaaw mooy léegi bus yi mënatuñu continuer comme ni ko délégué waxee sànq c'est-à-dire que nit ñi dañuy obligé dox ñun suñu oto ñi nga xam ne dañ ci am ay oto seen oto yi dafay yàq gaare nañ ko donc situation la boo xamante ni dafa préoccupante moo tax ñun habitants de Namora yi ñu ne nag dañuy génn du wane suñu mécontentement ci ñi ñu jiite. D'abord dañuy interpeller le maire directement parce que moom mooy sunu mën nañu wax ne moom mooy sunu première autorité. ñu Namora on a beaucoup de problèmes mais li ñu intéressé tey gën ñu intéressé mooy sunu tali bi ñu defaral ñu ko ba nit ñi mën a circuler. tali bi dañ ne woon bu ñu koy def 3 mois la waroon pare donc normalement ça devait être livré octobre 2024 la waroon pare donc dans 1 mois wala dans 15 jours ça va faire 1 an que ñu nekk di dëkk ci situation yu mel nii. jafe-jafe bi ñuy indil mooy comme ni ngeen ko gisee jigéen ñi pour ñu génn dem marché c'est très compliqué nit ñi léegi fii la ñuy taxaw. jël ay charrette pour ñu obliger yóbbu leen man je pense que Sénégal en 2025 ñu nekk fii à même pas 50 kilomètres de la capitale ñuy jël ay charrette pour mën a dugg ci suñu kër yi loolu c'est tout à fait c'est totalement un problème donc loolu il faut ñu wan ko même pour jënd ak jaay c'est très compliqué parce que dëkk loolu moo ko yor jënd ak jaay nit ñi mënuñu jugee fii di dox pour dem jëndi nit ñi mënuñu jugee fee di dox pour dem jaay donc loolu aussi il faut que ñu saafaral ñu suñu problème bi mu jeex une bonne fois pour toutes ñu nekk si yeneen problème yu ñu war a régler en. maa ngi tudd Ibrahima Sissoko dëkk fii commune Tivaouane-Peulh quartier Namora nekk président bi ñu naan mouvement national mon pays mon avenir sama réew sama ëllëg. lan moo tey waral tey seen taxawaay. waaw en fait cri de cœur la parce que tey gi taxawaay bi lu ko waral mooy population ñoo daje damay de soo xoolee sax nit yi waajuñu ko parce que ñëpp a xam ne problème bi ñëpp a ko bokk dañoo commencé benn tali entreprise bi boo xam ne mi ngi tudd entreprise chinoise Enam Thian Ageroute mooy maître d'œuvre bi
commencé travaux yi am benn bureau de contrôle bu ñuy naan kako mais suñu problème mooy dañoo newoon ñetti weer lañ koy def depuis lors depuis 1 an liggéey taxaw na du mairie du benn autorité même administrative même sous-préfet bu def communiqué même ne serait-ce un communiqué pour dire à la population lii moo tax liggéey bi taxaw xam nga parfois nit yi dañuy wax ak population te duñu xam seen liggéey lan la déjà mairie bi dafa wone incapacité totale de la gestion de cette commune parce que waroon nañ ñëw ñoom saytu lan moo tax travaux yi taxaw def communiqué ci population nee leen lii moo tax travaux yi taxaw ñu xam par respect est-ce que xaalis moo manqué ci état ajur amul xaalis bi muy fayee wala entreprise bi moo deful liggéeyam normal et dans l'un ou l'autre il faut ñu wax ñi lan mooy problème bi mais kenn ci ñoom du sous-préfecture du mairie amul benn kenn bu toog nee ñu lii mooy tax problème bi am et je pense jamono bu ñu toll nii nag population yi suñu fajale seen bopp problème day am dañoo ne dans un état de droit il faut que ñi ñu fi teg nga xam ne yéen état lañ fi toogal ñu def seen liggéey parce que ñin kenn faluñu ñoom la ñu fal waa dëgg yàlla c'est eux qui ont les privilèges ils n'ont qu'à faire le boulot te bañ te génn dans leur cocon là régler problème commune bi définitivement parce que depuis ba ma dëkkee fii ay dëkkuwaay rek moo fi nekk non seulement ay dëkkuwaay ñoo fi nekk mais amul absolument rien dëkkuwaay yaa ngi yaatu commune bi yaatu na dem ba ay plus de 130 000 âmes mais soo xoolee malheureusement ay dëkkuwaay kese la suñu doom yi amul fu ñu foowee jigéen yi amuñu ndox bu sell bu ñuy nan mais pratiquement fi naree wax problème Tivaouane Peulh Niaga dañ fiy fanaan donc li ñuy ñaan rek mooy état jël ay responsabilités am xam ne commune bu toll nii suñ ko sàgganee ak problème voirie problème assainissement mooy rawi Kër Massar te duñ toog di seetaan nag Kër Massar di fi ñëw parce que tout simplement Kër Massar gis nañu tous les problèmes ak inondation am Sénégal yëpp on a vu te dëkkuwaay su ko nee ndox bi du am fu muy jaar te su jaaru fent kër yi lay dugg mais loolu nag day naa mieux vaut prévenir que guérir gouverner c'est prévoir kon état bi na jël ay matuwaayam wax dëgg yàlla te lii di éviter ces genres de situation là di am et pour terminer population yi yëpp da leen di interpeller ñu xam ne mbir mi ça dépasse largement les problèmes individuels ku nekk sa bopp nañu fàtte suñu bopp te jublu si problème commune bi loolu moo jar a wax maa ngi sant ñëpp di gërëm wax Namora moom benn projet boo xamante ni dañ fi dëkk dañ ci bokkoon ñu ñëpp ñu jaay ni ko nekk mu nekk projet bu rafet ku ko gis nga bëgg ko ñu dugg ci depuis 2007 mais boobaak léegi gisuñu benn satisfaction parce que d'abord pour commencer am na ki nga xamante ni moo géré woon projet bi mooy Alioune Badara Badiane donc tuuxi doonam ak luubal moo tax tey projet bi eggul bañ a tëj ko cachot léegi nag tey bu ñu ko génnee si biti ñu war a résoudre suñu problème ba léegi lijjantiwuñ ko moom aussi mu ñëwaat encore ci cité bi occuper le centre de santé ba pare ñu continuer di jaay ay terrain te je pense que nag tey jii bu ñuy wax dëggantaan bu ñu nee ba nga xamante ni projet antootul état war na ñëw saytu lan moo tax antuwul ñi nga xamante ni ñoo taxoon projet bi antuwul ñoo ñu jëg leen teg leen na leen xool naka lañ def pour résoudre le problème donc xam nañ ne nag cité boo koy tabax dafa am loo xamante ni mooy les préalables am na benn pourcentage boo xamante ni pour marché la beneen bi pour jardin public la beneen bi pour hôpital la beneen bi pour yeneen et cetera mooy les infrastructures sociaux de base loolu dañ fay war a am mais ñun amuñu ko fii donc bu loolu weesoo lu ñu gën a méttee ci encore tey ba ñu ñëw taxaw fii mooy li nga xamante ni mooy ndox yi nga xamante ni sonal nañ ñu fii ñun ñu bàyyee woon ñu sax ndoxu taw sax laa mun a bëgg a wax ñu bàyyi woon ñu suñu suufu beeñ bu rafet bii moo ñu gënoon dina taw ba suba duñu am problème boobu mais léegi am na benn société bu ñu naan Ageroute moo fi ànd ak Enan China ñu ne dañuy ñëw pour defaral ñu tali ñun bu ñu commencé nag informé wuñu mais man ak sama délégué comme man maay adjointam ñëw nañu ñu taxaw fu ñu waroon taxaw yëpp taxaw nañ fi ñu wax lan moo tax société yi ñëw di liggéey te ñun on n'est pas informé par rapport à ça ñu ne ñu léegi da ngeen am foo leen di war a dem ñu daal di dem au fait toutes les autorités compétentes ñun dem nañ foofu pour avoir des informations si la ñu door a ñëw ñoom pour tegal ñu benn tableau pour wane ni carrément bon Ageroute mooy def lii te loolu dañ ko waroon def avant maintenant nag ndox bi sonal nañu ndoxu taw bi fii gis ngeen ko ñoo ko gisandoo yéen journalistes yi je pense que jël ngeen image yi nga xamante ni moom ngeen waroon jël fii yëpp a taa gis ngeen oto yi nu ñu taxawee kenn du dugg ñun ndox yi daf ñu fekk ba suñu buntu kër man tout récemment j'ai dû appeler benn borom charretier pour mu tojal ma devanture sama kër yëpp bàyyi ko suuf pour comme ça ndox bi bu jógee si tali bi mu mun a ñëw mu soulager ma un peu donc daal lu ñuy wax mooy sama naataango yu jàll ni léegi wax nañ ko fii Namora lu ñu fi manqué dafa bëri maintenant nag comme maire yi man bu ma naan kii nu mu traité tali du compétence kii maire mais plutôt c'est la compétence de l'État mais nag quand même am na koo xamante ni moo fi nekkal état mooy la mairie ñun nag lu ñuy jooy depuis tout le temps dañ koo jooy ba sonn mais gisuñu benn mairie bu taxaw fii mun na Namora mun naa ci saafara bi wala saafara bële maintenant nag lu ñuy demandé mooy que li fi manqué yëpp ñëpp xamandoon nañ ko nañ ñu lijjanti lii heureusement sax moi je dis heureusement que tali bi parewul lu tax ma ni parewul parce que bañ koy tabax laa ñëw jàkkaarloog ingénieurs yi ma leen may naka ngeen munee defar tali te nga xamante ni ndox bi fu muy jaar amu fi
ñu ne non on va faire une pente boobu foofu la ndox bi di déversé wu moi man mi nga xamante ne du ma ingénieur xamoon naa ne loolu mënul nekk te heureusement sama tali bi eggul parce que tey buñ mën naa wax nag politique daf si lalu il faut le dire man j'ai pas peur de dire ce que j'ai à dire politique daf si lalu parce que bu ñu commencé élection kii bi nu mu tudd présidentielle bi foofu la travaux yëpp arrêté te travaux yi bu mu arrêté camion ñoo ñëw taxaw ñu jël tout ce qui est pavé nuñ ko riimee woon noonu ci mbedd yi lañ jëlaat pavé yëpp daal di koy defaat ci ay camion daal di ko fi jëlee bu commencé Namora ba Tivaouane Peulh y avait que des pavés mais bu ñu commencé élection présidentielle yi si lañu buub yëpp yóbbu man je savais que affaire bi du egg mais heureusement que tali bi eggul parce que sinon dañ doon patauger ñi ñëpp dëkk bi si ndox lay patauger mi ngi noonu